إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. mbokki jullit yi ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi am mbégte kontaante bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen waaye itam di dellusiwaat sunu programme bi ci seen bi di Minal Khadim TV ngeen àndi seek seen mbokku seen xarit Ibrahima Sakho ci seen programme bi ñu tuddee yóbbalu ndaw ñi tasawudu sixaar ila jinaalillahi sil anhar. ngeen xam ne mbokk yi tàmbali woon nañ ko ba am ci ay tomb mu mel ni tey nag dañuy ñëw rek continuer fa nu toll woon mu mel ni jeexal nañ baabun fi aqsaami diin tey nag ñu war a tàmbalee faslun fil malaikati alayhimu salaatu wassalaam. faslun buñ ko waxee mooy ay chapitre loo xam ne day teqale ay wax lii ba pare de projet di waxaat leneen. fil malaikati si malaika yi alayhimu yàlla nekk ci ñoom asalaatu wassalaam mooy doole ko xewal ak doole ko mucc. dana amal malaikatu daal malaika yi fal imaanu gëm bihim ci ñoom huwa moom gëm googu ak tasdiq mooy dëggal wal iqaanu ak wóolu bi annahum naka ñoom malaika yooyu de la saka amul ci kisaaka ne mawjudoona ñu amal lañ summa mahsumoona topp ñu musal lañ mina sunoo bi ci bàkkaar. dina daal gëm ci malaika mooy bokk na ci gëm daal mooy nag nga xam ne malaika yi ñoom dañ leen di dëggal itam nga wóolu ne ñoom yàlla sunu borom tabaraka wa taala moo leen amal moo leen bind comme ni ñu bindee nit ñi waaye itam nag yàlla moo leen musal ci def bàkkaar ñoom duñu moy sunu borom tabaraka wa taala mukk. wa annahum naka ñoom malaaka yi laa yataqawatuuna duñu dem ginnaaw kër maanaam duñu dem àll wala yabuluuna duñu tuur ndox maanaam gaanuwaay mutaharuuna ñu laabal lañ. laysal malaikullahi det malaaka yi yàlla yi sunu borom yaquluuna ñuy lekk alayhim yàlla nekk ci ñoom asalaam mucc laysoo yasrabuuna det ñuy naan. ba li fi nekk da ñoom malaaka yi ibaadun ay jaam lañ mukarramuuna yadu ñu teral sarmadan ba faw wa kullu ñoom ñëpp minhum tukkee ci malaaka yi laysa yaasi den muy may asamadu yàlla. wa kullum ñoom ñëpp yafalu dañu def alati la nga xam ne qad umira digaleef na ko bi si ñoom wa qaado ñu womat busra mbégte yi bi am ni ci kulte lii di ma ñaal. ñeena daal malaayka yi gëm ci ñoom mooy nga dëggal leen te itam nga wóolu ne yàlla leen yónni astaghfirullah nga dëggal ne yàlla leen amal waaye itam ñu musal lañ waaye duñu dem àll duñu gaanu waaye itam duñu tuur ndox ñoom duñu lekk waaye itam duñu naan. ñoom daal la ngay jàpp ne ay jaam la ñu teral yoo xam ne yàlla moo leen musal ci mooy ku ci nekk daal fonction ba nga la jox si nga nekk di fonctionner ba keroog yombal xiyaam doo ko bàyyi mbokk. am na ñoo xam ne yàlla moo leen bind boobu léegi ñu ngi sujjóot am ñoo xam ne yàlla jox leen mission ñuy tasaare wërsëg yi waaye itam xam ngeen ne képp koy faatu malaaka mooy ñëw jël sa ruux ci ndigalu sunu borom tabaraka wa taala. nee na wa annahum nag ñoom malaaka yooyu xalaqahum bind na leen rabbuhum seen borom albaqi seen borom yi aji des min nuurin tukkee ci leer bila takk diirin lu naxal. tasbihu rabbihim sabuluk seen borom huwa moom asrab mooy naan ga taqdiisoo seen sell taamu mooy ñam la tartabu def ko sikk sàkk. nee na ñoom malaaka yi sunu borom bi tabaraka wa taala moo leen bind ci leer su dul benn nax waaye sàbbal gi ñuy sàbbal seen borom mooy seenug naan waaye sellal gi leen seen borom sellal mooy seenug lekk te loolu kenn du ko sikk sàkk. kon daal malaaka yi ñoom amuñu dara lu ñuy taamu chaque jour rek ñu ngi sàbbal seen borom loolu ci lañuy naan sell gi leen yàlla sellal mooy seenug lekk kon ñoom duñu mooy yitte woowunu itam wërsëg. kon nag perne si loolu mu ngi ñëw faslun fi kutubi samawiti muy wax ci téere yi nga xamee ne moo
jóge téere yi ñu wàccee ci asamaan faslun ñu ko waxee mooy li teqale ay wax naa fi kutubi sama bi ci téere asamaan yi leen imaanukum seenu gëm bil kutubi ci téere yi a tasdiq mooy dëggal bi àndaa naka ñoom téere yooyu insaaluha seenu wàcci xaqiiqun dëgg la wa anna maa ndak la nga xam ne fiha nekk na ca mboolem seen xaqu dëgg la bi daa sàkkin lu sikki sàkk fa man saddaqa képp ku dëggal ne téere yooyu wàccee nañ képp ku dëggal téere yooyu naa la am na al-ula kawel nee na seenu iman daal mooy ngeen gëm ne téere yi seenu wàcc dëgg la mboolem li nekk ci téere yi rek dëgg la téere yi nag bu wàcc rek beneen day ñëw wàcc fool bi mujj day ñëw fool bi ndax yàlla bu yónnee beneen yonent su boobaa yonent ba ko jiitu woon bii li ñëw moom mooy fonctionné léegi nag alquran mi fi mujj nag dafa ñëw fool li mboolem téere yi moom nag li alquran di moo valable waaye mboolem jaamu yi ñu doon def bi avant alquran bi alquran ñëwee si yàlla yonent sallallahu alayhi wa sallam lépp dañ ko dindi lépp loo xam ne daal alquran wax na ko mooy li wér waaye lépp loo gis ci beneen téere te nekkul ci alquran xam ne loolu kon considéré tuñ ko nee na xadduduha seenu lim ñoom téere yooyu xaddun fukk la ak ñeent muy xaddun kon 104 la muy téeméer ak ñeent xaaf buñ ko waxee 100 la daal moo nekk ñeent 100 plus 4 muy 104 nee na wa yaa un fukk unsilat wàcceef na ko min ha tukkee ci téere yooyu ala adama sunu maam adama fii ma sa nga xam ne xat sabat sax na nee na wàccee nañ ci téere yooyu nag muy 104 yu wàccee nañ ci fukki téere ci sunu maam adama nee na nuunun 50 muy juróom fukki téere ala science ci science ibnihi nga xam ne doom la ibnihi kay doomu adama suma ala idrisa toppent yàlla idrisa laamun 30 wàccee nañ ci moom 30 téere muy fanweer yaa un ba tey fukk alal xilli si xarit ba tama yonent yàlla ibrahim wi laa mbéng na ko kon ki nga xam ne mooy yonent yàlla ibrahim moo wàcce nañ ci moom fukki téere yonent yàlla idris ñu wàcce si moom fanweeri téere yonent yàlla science kon di doom si adama ñu wàccee si moom 50 téere nee na tawreetu ha seen tawreet nag xadi tawaaxa laq na ko Musa injilu ha seen injil xadi tawaaxa laq na ko Isa suma xawaa topp laq na sabuur ha seen sabuur daawud kama tawa comme nu mu laqee furqaan muy alquran al mahmud yonent bi alayhi salaatu wassalaam alayhim yàlla nekk ci ñoom asalaatu wasalaam ak mucc ma habahum fekk sopp na leen rabbul wara borom mindeefi assalaamu yàlla mi aji jàmm nee na nag téere yooyu tawreet bi ñu tuddee tawreet yonent yàlla Musa si moom lañ ko wàccee bu ñu tuddee injil yonent yàlla Isa si moom lañ ko wàccee waaye bi ñu tuddee sabuur mu ñu ko wàccee si yonent yàlla Daawud waaye itam furqaan si alxuraan ñu koy wàccee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon téere yaa ngi noonu wax naa la ko 104 la yonent yàlla Adama ñu wàccee si moom fukk science ñu wàccee si moom 50 waaye doom la si Adama moom Idris yonent yàlla Idris ñu wàccee si moom fanweer yonent yàlla Ibrahim ñu wàccee si moom fukki téere tawret ñu wàccee ko si yonent yàlla Musa injil si yonent yàlla Isa sabuur si yonent yàlla Daawud alquran ci yonent yàlla Muhammad alayhimu salaatu wassalaam kon bàyyi na loolu ñu ngi dugg ci beneen wax muy faslun fi rusul kon ñu ngi teqalee wax di jógee ci limu téere yi ak suñu wàccee dugg ci rusul yi faslun yi lay teqale ay wax fi rusul ci yonent yi alayhimu salaatu wassalaam xéwal ak mucc yàlla nekk ci ñoom imaanukum seenu gëm bi rusul ci yonent yi tasdiq mooy dëggal bihim ci ñoom suma bi ma toppul lépp la nga xam ne jaa oo dikkee nañ bihim ci loolu min rabbihim mu ngi tukkee seen borom wa annum naka ñoom yonent yi de yajib day war fi xaqim seen àq yi sidqun dëgg amaanatun ak kóolute wa tabliqum ak seen jotal
nee na daal seenu gëm si yonent yi mooy ngeen dëggal lépp loo xam ne rek dikkee nañ ko mu ngi jógee seen borom ñu gëm ne mu ngi jógee sunu borom tabaaraka wa taala waaye itam day war si yonent yi mooy ak dëggu ak kóolute ak jotal seeni message seen risaala yooyu yàlla yónni leen. loolu na def ñu déglu alquran waxee wa ma aataakum rasul fa xusuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu lépp lu yonent di digle nga bàyyi ko lépp lu mu tere nga def ko. nee na wakkasi bu nar mooy wax lu amut xiyaanatun ak war kitmaanu ak nëbbu xaraamal na ko alayhim si ñoom yonent yi addayaanu yàlla mi fajuk aajo wala yàlla. nee na daal wax lu amut wala wor wala nëbbu dara maanaam looy war a jotal di ko nëbbu loolu yàlla da ko xaraamal si yonent yi ndax nit moo am ki nekkul yonent moo am droit am dara nëbbu ko waxal xamal ko njabootam wala ñi bokk si moom waaye yonent yi nag ñoom ñoo bokk njabooti ñëpp. ay ni mus na mu istiaadatu jomb na al jam yoom mboolem seen fi rusi si yonent yi fokk na nga nekk mu salliyandi aji julli xalim si ñoom yaaru julli waay. leen li mu bëgg wax daal mooy yooyu mu wax la daal jomb na si yonent yi te na ngay julli ci ñoom. nee na wa jawi sa na nga daganal fi xaqi mala si xaqi mbooloom maa la nga xam ne laa yowa di desu bijji wala desu joxi min xara din tukkee si gaar-gaar lil ay bi ñal ayib mu ne misla marat mel ni feebar in lam yëkku nem nekkut mu nafiran di foñloo maanaam di dawloo mislal jusaami lu demee ni ngaana a barasin ak feebar baras foo kullun képp min num tukkee si yonent yi suñu tiraam bu mu warmal. leen daal na nga daganal bépp feebar boo xam ne daal du tax nit ñi di la daw rek bépp na nga daganal bépp feebar si yonent yi lu dul feebar yi nga xamee ne nag ku ko am dañuy seetlu ne nit ki du la mën a jege nit ñi duñ la mën a jege ndax dañuy ragal bu leen ko wàllee musiba dal leen. ndax yonent ñoom ñi war a joxe mission bi bu ñu amee loo xam ne su leen nit ñi jege ñu wàll leen loolu ba nit ñi di leen daw kon nag li leen yàlla yónni pour ñu mën koo jotal du mën a nekk ndax nag balaa ngay mën a jotal nit nag day fekk nag mu nangoo toog ak yow wala mu doon koo xam ne nit ñi dañuy ngéeju pour gis la waaye koo xam ne képpul ku la jege nga jox ko lor feebar yu joxe loolu yonent yi alayhimu salaatu wasalaam yàlla musal na leen si loolu. waaye loolu nag mën na leen dal mel ni bopp buy métteeg biir buy métteeg yaram buy métti loolu yëpp mën naa dal yonent yi comme ni mu dalee nit ñi. amal bu yoo daal njaay wasira ak jënd wa nikaahu ak fas soxna wa naxwa ay niroog yooyu min kulli ma tukkee si lépp la nga xam ne abaaxu daganal na ko allahu yàlla nee na daal ñu demee ni njaay ak jënd ak yooyu ak fas soxna yooyu yëpp lépp loo xam ne yàlla daganal na ko daal si yooyu yonent yi dañ koy def dañ koy jëfandikoo. falaayi si dum du leen dolli si wal ujóori ndere yool alal karim fa ku tedd ka al akram gën a tedd as sukuur kay santaakoon. amat nee na daal loolu du leen dolli lu dul ak yool rek la leen di dolli. nee na amat dalil daal dalil tegtal be ala sidixam seen dëggu fa moo ci saatu kaw teef la wax xam ne ansala wàcce na ko aljalilu yàlla mi aji màgg. ne makaana qawlillahi muy taxawaay wax yàlla ja jalla màgg na sadaqa dëgg na abdi sama jaam saa bii fii maa si lépp la nga xam ne saxa jëf na ko aw nataxa wala mu tudd ko. ne daal dalilu ni yonent yi daal ñu dëggu lañ. nee na kaafteer boo xam ne yàlla sunu borom tabaaraka wa taala moo ko wàccee mu taxawaay na wax yàlla jëm ne sama jaam yi daal lépp lu mu wax maa ko wax lépp lu mu def daal maa ko digal. ndax nag yàlla du digal ku toll ni yonent ba pare muy ñëw def loo xam ne yàlla def loo ko kon su boobaa nag day am safaanu te yàlla nag du wax loo xam ne nekkul lu am. nee na waxadadu rusli li mu yonent jiimun ñett la suma yaa un topp yaa baadahuma nekk na seen ginnaaw suma yaa un topp yaa muy fukk baadahuma nekk na seen ginnaaw muhmala sinin sin gu ñu neenal fa ay yaa nanga ko sàmm nanga ko wut. nee na nag li mu yonent yi yaa jiimu ñett la tura suma yaa nga topp nga teg si yaa muy 3 plus 10 muy 13 nga teg si sin gu ñu neenal te siin gu ñu neenal mooy siin bu amul tomb
muy 300 boo ko pesé mu jox la 313. kon ñoom yonent yëpp seen lim bi 313 lañ. am na nag ñu yàlla jox xam-xamu yonent te yónniwul leen boo bolante ñooñ ñëpp nag seen lim bi moom lay bëgg wax nii. nee na amal jamiul anbiya daal mbooleem anbiya wa rusuli ak yonent yi faqakadun 124 la minal ulufi si ay junni yaar jul yowaay. faqakadun ab lim la fagi nag du ci bokk. xaaf ngay jël mu nekk 100 kaaf nekk 200 nekk 20 kaaf daal nekk 4 boo jëlee nag 100 plus 20 muy 120 nga teg ci plus 4 mu nekk 124 minal ulufi si ay junni. kon ñi am xam-xam yonent ak te yónniwuñ leen ak ñu yónni yëpp bokk bolante 124,000 la. loolu nag buñ ko waxee xam ngeen ni ko demee yonent yàlla Xudar yàlla joxe na ko xam-xam boo xam ne nii tolla naag yonent yi sax wala am na ñu raw si ñoom waaye yàlla yónniwu ko. ñoom ñëpp bari nañ ci. nee na nag alayhim yàlla nekk si ñoom aska salaatillahi gën saa sell si xewli yàlla yi maa salaami ànd ak jàmm wala muccam bilaata naahin si lu dul daytalu si lu dul jeex. mbokk yi kon loolu moo doon limu yonent yi ak limu anbiya yëpp boo ko bolante wax naa la ko. su dee yonent yi 313 la. su dee anbiya ak rusuli yëpp boo ko bolante mu nekk 124,000. wax naa la téere yi ñu wàccee ci asamaan ñaata la soo xoolee wax nañ la xaddun muy 104 téere la. ku si nekk lañ wàccee ci moom wax naa la ko. kon mu mel ni daal dañuy wàccee sunu kàddu tey foofu. lépp lu ci leer ci yàlla sunu borom tabaraka wa taala, lépp lu ci lëndëm ñàkk xam-xam ak ñàkk fasa waaye yéen bi moo doon lépp leer. in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.